ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen a suivre chaîne bii nii comme ni ngeen ko gisee ginnaaw les informations de source A ki nga xamante ni moom mooy président de la république dafa convoqué woon ñi nga xamante ni ñoom ñoo gàddu wàllum sécurité bi fii nii ci Sénégal maanaam ñi nga xamante ni ñoo gérer wàllum sécurité bi maanaam les forces de l'ordre et de sécurité yi nga xamante ni mooy président de la république daf leen convoqué woon fële nga xamante ni mooy palais bokk na ci ki nga xamante ni mooy gérer wàllum police directeur général police bi ak ki nga xamante ni moo gérer wàllum commandant bu gendarmerie ak ki nga xamante ni mooy CMGA bi gérer wàllum armée bi fii ci Sénégal ki nga xamante ni mooy monsieur le président daf leen convoqué woon pour ñu veiller ci li nga xamante ni mooy sécurité réew mi ak sécurité askan bi parce que tension bi xew ci réew mi temps yi président yëg na ko ba tax na convoqué na yi nga xamante ni ñoom ñooy autorité yooyu noonu gérer wàllum armée bi pour ñu veiller ci li nga xamante ni moom mooy sécurité réew mi ginnaaw les informations de source A nag loolu la ñu xamagum maanaam daal convoqué na ñi nga xamante ni ñoom ñoo gérer wàllum kaaraange réew mi bu ko defee ñu veille ci li nga xamante ni mooy kaaraange réew mi parce que gis na ni tension bi temps yi ci réew mi dafa ëppi loxo ba tax na ki nga xamante ni mooy monsieur le président dafa woo ñoo ñi nga xamante ni ñoo gérer wàllum sécurité bi bu ko defee ñu veille ci loolu ñu ngi leen di jaajëfal